asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yu tedd yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci jotaay bu am solo bii nga xam ni baaxoo nañ di ko def fii ci Touba Daarul Minnan kër Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké. académiyatu minal baqadim lil ulumil islamiya di kuréel boobu nga xam ni dundal xam-xam ak tasaare ko moo ko tax a jóg. ci jotaay yooyu ñu baaxoo di waajal koor gi ci at mu jot ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg loolu te wér ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Abdoulahi Mbacké al imam ak ci njiital Serigne Cheikh Khadim Mbacké ni Cheikh Mouhamadul Mountakha feggoo ci ak Serigne Mountakha Mbacké Mamor Pakala ak ci njiit Serigne Cheikh na Mbacké Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo jiite comité scientifique bi ak mboolem membre yi académie bi ñi daje woon tey jii ngir wàccaayu koor googu. loolu moo waral ñu dajale ay tomb yu bari doon ko segg di ko saytu ngir génne ci loo xam ni dana jëriñ askan wi ci seen wàllu diine waaye dana leen jëriñ ci seen wàllu dundin. loolu moo tax kon dañuy jox al imam Serigne Mbacké Abdourahmane mu leeral jottali tomb yi nga xam ni moom lañ nam ma waxtaane ci koor gi ñu dëgmal di tombe ak atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom waaye di ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ci gàddaayu ci judd Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. kon al imam Serigne Mbacké Abdourahmane ñu jox la kàddu gi nga leeral mbokk yi yan tomb lañ tànn ak yan boroomi xam-xam ñoo ko nar a waxtaani fii ci Touba ci jumaa yi Daarul Minnan. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Alaaji Muxtaar Seck noonu nga ko waxee jataay xam-xam yu am solo yi nga xam ne baaxoon nañ koo amal fii ci jumaa yi Cheikh Mouhamadul Bachir ci koor gi te académiyatu minanil baaxil xadim lil ulumil islami di ko taxawee ren ji tànn nañ ay tomb yu am solo niñ ko xamee it ci àjjuma yi lañ koy def ginnaaw bu ñu sëlmalee tisbaar diggante tisbaar ak takkusaan li doon àjjuma ji njëkk ji nga xam ne mi ngi tolloog fukki fan ak juróom ci mars lay doon incha allah ña ngi fa war a waxtaane al mumtalakat al amma fii misaani shara mooy ñëpp bokk nu ko lislaam gisee taxawaay bu ci war a am bu ci nit ñi war a am tomb boobu Serigne Mbacké Abdourahmane moo koy taxawee di ko seq ak al imam Serigne Mame Balla Mbacké Muxtaar ajjuma ya ci topp di ñaar fukki fan ak ñaar ci mars doon ñaareelu ajjuma ci koor gi ñu war a waxtaane al jaaliyatul muridiyatu amaama at tahaddiyat at tarbawiya wa thaqafiya mooy murid yi na ci bitim réew yi na ci seen kanam défi yi na ci seen kanam ci wàllu yar seen njaboot ak fexe bañ des doon liñ war a doon loolu tom bu am solo it moom la ñu war a waxtaane ci ñaareelu ajuma ji docteur Khadim Sill moo koy waxtaane di ko seq ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ñetteelu ajuma yi nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci mars doon ñetteelu ajuma ci koor gi ñu war a waxtaane sullamul awlawiyat fii daawati Cheikhil Khadim ana sëriñ mag bi woote bi mu doon wootee jikko ci gënoon a yitteel gën ko cee ñor loolu tom bu am solo boo xam ne sëriñ Abou Bachir Mbacké moo koy waxtaane war koo seq ak sëriñ Abdoul Ahad Lo ñoom ñaar ñuy seq jotaay boobu loolu mooy ñetti ajjuma yi nga xam ne bu ci nekk dana am waxtaan diggante tisbaar ak takkusaan ñeenteelu ajjuma ji nag war a dool wala tolloog juróomi fan ci weeru avril dañoo baaxoo ajjuma ji ñu jagleel ko teral kenn koo xam ne ràññ ko na yëngu ci xam-xam ren jii nag ñu tànn Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo radiyallahu anhu doomi sëriñ Daam Abdourahmane Lo ñu xamoon ràññ ko woon lool ci xam-xam ràññ ko lool ci mbaax ak yu bari moom la académie bi tànn ngir bëgg koo sargal ci ñeenteelu ajjuma ji nga xam ne mooy doon le 5 avril incha allahu taala fii ci jumaay Daaru Minam xew-xew foofu lay amee lépp nag mi ngi am ci ndigalul Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan su borom gën ko sàmm gën koo doole gën ko dëgëral waaye di ci soññi mbokk yi xam ne jataay yu am solo yu am njariñ la ñu di ko bàyyi xel ku mën a ñëw ci ay ku ci mënta ñëw di ko topp ci Tassacoudou xabaar yi
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw kon bu sëriñ al imam sëñ Mbacke Abdourahmane leerale tomb yooyu kon nag dañuy jox ki nga xam ni mooy njiitu kuréel gi di sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Mountakha Mbacke mu jottali ay kàddu yoo xam ni da koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi ci cant waaye jëmale ko ci askan wi nga xam ne it danoo jox yitte lool li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bii muy jottali leen loo xam ni dana leen jëriñ. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu sell waaye di ko def ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye di ko def ci taxawub Cheikh Mouhamadou Abdallah waaye di ko ànd ak mbooleem membre yi académie al Baaxadim li umam islamiya ñi nga xam ne baaxoo ngeen leen a gis nii waa ci njiitu suñu Cheikhouna Abdou Wadoud mi nga xam ne moom moo jiite comité scientifique bi muy allajna al ilmiya bi kon ñoom ñi ñëpp ngeen gis leen waaye yàgg leen a topp ñu yàgg bokk jotaay bi loo xam ne dem na ba ay ëpp ay ñaar fukki at kon yàgg na te ku leen gis xam ne ñii foo leen gis rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam moo leen fa bàyyee lépp ci jotaay xam-xam yi ñoom ngeen di gis kon nag yàgg nañ koo ànd di ci indi yu am solo ay waxtaan yu am solo yoo xam ne bu ñu ko toppee dana mën a jur yeneen ñu mën a jeexital ci société bi mën a jeexal ci islam bi ci jullit yi kon nag loolu rek moom lañ ñëwaat waaw lii ngeen dégg ni ko sëñ Matar Seck présenté waaye nii ngeen déggee sëñ Mbacke Abdourahmane leeral programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci koor gi ñu jëm nii ci koor gi ñu jëm nii di 1445 kii jiree kon ñi ngi ci woo ñëpp ci ndigalu sëriñ bi ñi ngi ci woo ñëpp te yàgg ngeen ko ànd ak ñun mooy ñi nekk fii ci Touba waaye ñi nekk ci bitim réew ñenn ñi mbooloo di ñëw di ko teewee ci biir jumaa ji waaye mbooloo mu du jeex itam di ko topp ci réseaux sociaux yi ci réew yi ci adduna bi yëpp nag waaw nga xam ne ñoom yàgg nañoo jot seen réaction ñuy wax maanaam jeexit ñu ngi koy toppee ak jeexit ñi ngi jeexital ci ñoom kon ñi ngi leen ci seet nañ leen ci daan séentu ci wàllu yëpp nag waaw wàllu yëpp nag ndax gis nañ ne dañ koy def ngir liggéey Sëriñ Tuubaa rek ak ngir jëriñ bindeef yi waaye nag gis nañ yéen itam taxaw bi ngeen ciy taxaw ci wàllu yëpp nag kon nag na ngeen ko daan defee rek ñu ngi leen ciy séentoo noonu waaw di fa bëgg itam ngeen topp ko nag ndax ñëpp mën cee am njëriñ liñ ci bëgg mën cee am. noonu ñu ko waxee rek ñi ngi sant bu baax a baax ñëpp mboolem ñi ngi ciy jàppale rawatina nag ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo koy taxawee di ko ànd ak ñun waaye nag ñi nga xam ne ñooñu ci daan jàppale ci bitim réew te di ci def seen ñàkk di ci def seen alal waaye di ko topp itam di ko siiw kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen sant ci turu sëriñ bi nga xam ne moo ñu ko digal ñu di ko liggéeyal ndax lépp ñu ngi koy def ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha man ci am kon nag ngeen xam ne alhamdulilah ñu sant nañ yàlla bu baax waaye nag ñi ngi leen ci woo bu baax a baax nañ fas nañ ngeen ànd taxaw ko nañ ko daan taxawee ànd ak mbooloo mii ngeen gis ñuy ay boroomi xam-xam di ñoo xam ne fa leen gis ñi ngi liggéey Sëriñ Tuubaa ci xam-xam kon nag ñu ngi leen ci woo di ñaan ñu egg ci jàmm te yàlla nangul ñu lépp nangul ñu koor gi waaye nangul ñu liggéey bi ñu ciy liggéey te yàlla rek tax ak li fas yi bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag jërë leen jëf jazaakumullaahu xayr yàlla na ci àgg ak jàmm jërë leen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Serigne Cheikh jàllale na ko muy lu am solo ci li nga xam ni mooy tomb yi ñu tànn ak li nga xam ni jëmale na ko ci ak cant ci mbokk yi nga xam ni ñooy saytu liggéey bi waaye li nga xam ni jëmale na ko ci ak cant ci mbokk yi nga xam ni danañ jàpp ci liggéey bi ak fun man di ne ci biir réew mi ak bitim réew jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. محمد فرد يفوق تسمية وفاق جمال والهدايا مخنية